alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain ginnaaw loolu mbokk yi vidéo bi nga xam ne moom lañ doon déglu léegi ku cay wax di ci wax ne di wasifa lal malaan moomee ñu cay def ñëw na ci ay xadis yu koy tegtale mu jublu ci xadis Abu Saïd boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ca wax ne la yadkuranna allaha qawmun ala alfurushi almumahada yudxiluhumul jannati al ula muy xadis boobu Abu Saïd génne ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dina am aw nit yuy tudd yàlla ñoo xam ne dañuy nekk ci kaw ay laytaay wala ay laltaay yu nooy yàlla dina leen dugal aljanna laltaay yu nooy yooyu al furushul mumahada yooyu ñu wax mu firee ko ne mooy malaan mi ñuy lal ci wasifa wër ko. def naa loolu ay caaxaan la xamoo ne lal mbalaanum wasifa moom mi ngi koy bañ sax ci biir téere bi mais loolu dafa am cosaan ci sunna lu wér peng boo demee ci Sahih Ibn Hibban da nga fa fekk waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ay nit danañ ñëw ci jamono di tudd yàlla di lal mbalaan loolu budul mbalaan mi ñuy lal ci wasifa du mbalaan mi ñuy lal ci xadratul jumaa man mbalaan la ñaari njaxas nekk ci bi ci njëkk wala ñaari taxaw seetlu bi ci njëkk mooy xadis boobu ak wéram ak ñàkk wéram ndax xadis bi mi ngi jaare ci ku naan Darraaj Abu Samh kooku jële ko ci abul haysam jële ko ci Abu Saïd Darraaj moomee wax nañ ci moom ci ak wérédeem imam Ahmad wax na ne ay xadisam wérut rawatina xadis boo xam ne da koo soloo ci abul haysam jële ko ci Abu Saïd maanaam jëmmi chaîne boobu ci boppam imam Ahmad da koo jam an-Nasaa'i tamit wax na ci Darraaj laysa bil qawi nekkut ku dëgër Daaraqutni naka noonu mennu Ibnu Ma'in daal moo wax ci moom wéral ko ne siqa la Ibnu Ma'in teewut sax am nañu ko tontu ku mel ne Fadl ak Ar-Razi tontu na Ibnu Ma'in wax ne loolu wérut li mu wax te ci xam-xamu xadis bu nit ñëwee boroom xam-xamu xadis yi wuute ci mbiram faaw ñu tarjeex faaw ñu lëngal wax jenn wax ci kaw jeneen wax te bokk na ci ni ñuy lëngalee mooy seet ña ëpp ñu xoolee côté yëpp ñu gis ñu tolloo ñu seet ña ëpp nag parce que ci xam-xamu xadis Ibnu Ma'in rawu ci imam Ahmad kon bu fekkee ci imam Ahmad am na ñeneen ñu àndal ñu dëgëral la muy wax ci kaw wax Ibnu Ma'in ku mel ni Daaraqutni ak na mu toll ku mel ni an-Nasaa'i am keneen ku ci dolleeku naan Fadl ak Ar-Razi kon seeni wax day gën a dëgër waxi kenn kon li gën a wér ci Darraaj moom mooy daif la kon rawatina nag jëmmi chaîne bii nga xam ne nag moom la riwaaya xadis bi mooy riwaaya gum riwaaya ci Abul Haysam ak Abu Saïd riwaaya gum riwaaya ci Abul Haysam jëlee ci Abu Saïd jëmmi chaîne boobu imam Ahmad daf cee wax ne chaîne boobu moom du chaîne bu wér donte Ibnu Ma'in nee naa la moom mooy ki ko wéral moom kes ñi ñëw ci ginnaawam wéral ko it moom lañ topp kon xadis bi du mën a nekk xadis bu wér ci kaw lool al-Haythami mi nga xam ne moom moo ne isnaad bi xasan Haythami ku ne xam na ko ci xadis ni mu xawee woyofal amee ak tasaahul ak woyofal ci wéral yu wérut ak di taxsin yoo xam ne daif la kooku loolu ko seet ci téeram boobu di Majma'u Zawaid dina ko ci seetlu loolu moo aju ci ñàkk wér gi léegi nag buñ jàppee ne sax na wér na est-ce que loola lay firi nag maanaam buñ jàppee ne nag ne wér na sax daa firiwut lal ay malaan di ko wër ndax xadis bi mi ngi wax ala ci kaw maanaam ñoo xam ne dañuy tudd yàlla nekk ci kaw ay laltaay maanaam toog ca wala tëdd kon li mu ci jublu ci xadis mooy dina am ñoo xam ne dinañ dugg aljanna ca sax ñoom ba ñuy tudd yàlla ña nga tëdd ci seen lal yu nooy wala ña nga toog ca seen piliyaan yu nooy di tudd yàlla loola mën a leen a dugal aljanna moo tax Ibn Hibbaan bi muy indi xadis bi ñi mu ko unwaan bi nga xam ne wala baab bi nga xam ne ci la ko dugal buntu bi mu ko dugal buntu boobu mi ngi ko tuddee maa ngi tudd ab ay xibaar boo xam ne wala ay xadis boo xam ne day tegtale ne nit ki mën naa am ci baaxaayu xolam loo xam ne du ko am ci jëf ju bari ci sonn ci jaamu yàlla maanaam loo xam ne ak xolam mën naa baax ak biiram mën naa rafet mu am ci loolu loo xam ne du ko am ci jëf joo xam ne ci ay topp yàlla la yu am coona kon mooy wane ne kon xadis bi li mu ci jublu mooy ay nit dinañ toog ci seen lal duñ am benn coona lal yu nooy di tudd yàlla suñu borom dugal leen jàll loolu lay tekki waaye tekki wut wër ndax ala la wax maanaam ala mooy loo xam ne danga cay nekk ca kaw ñoom nag li ñuy def mooy xawla mooy dañuy wër malaan bi lal ko duñ ca toog dañ koy wër kon ñaar yooyu xaajuñ bay bokkuñ sax la ñuy wax boo demee ci Iqaadul Himam sax téere boobu nga xam ne téere suufi la ba muy indi xadis bi ci buntu boobu la ko dugal muy wane ne ginnaaw bi mu tuddee ne ab jaamu ko te yàlla mën naa nelaw sax di am tuyaaba ci ginnaaw boobu la tuddaale xadis bi muy wane ne nit ki mën naa tëdd ci lalam sax di jaamu yàlla di tudd yàlla loolu mën koo yóbbu ci ay darajaat yu kawe waaye kenn jubluwu ci nag toog wër am mbalaan ñu ne xadis bi loolu lay tegtale déedéet kon xadis bi benn wérut ñaareel bi bu wéroon tegtalewut li nga xam ne
moom la ci borom bëgg a tegtaloo ko benn yoon. ñi indi xadis bi seen téere yi tamit da ngay gis ne ci contexte bi ñu koy indee mooy contexte nit ki mën nay am tuyaaba yu bari ca fekk mi ngi ci loo xam ne lu yomb la, mi ngi ci noflaay nekk ci kaw lalam bu nooy mën a am ay tuyaaba yu kawe ba mën koo dugal aljanna lool. kon boo seetee ci ñaar yëpp da ngay gis ne mënta dem li mu ci bëgg a tegtaloo mënta dem, mooy tegtal bi wérut, ñaareel bi bu wéroon lam cee tegtaloo wérut. wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.